kon si rañaan gi ñaar kese ñoo ko tuddee doom muy Adama ak Ibrahim ndax yonentu moo wax ne ana daxwatu abi Ibrahim man maay sama ñaan ak bàyyi Ibrahim kon Ibrahima bàyyam la te Adama mooy abul basar kon kay bàyyam la moo tax ñu tuddee ko doom ju baax ak mbokk mu baax ndax ñoo bokk nubuwatu yonentu bi sallallahu alayhi wasallam continuer ba jeexal asamaani dem aras dem kursiyu dem ba egg sidratul muntaha jibril mi nga xam ne moom la àndoon mu ne ko fii laa mën a yem juróom-ñaar fukki junney pay mi ngi sama kanam benn bu ma si romb dinaa lakk comme ni cunkóor di lakkee si safara jibril bu mu waxee loolu yonentu ne ko soppe fii lay ànd ak soppe nag ko fee bàyyi yonentu sallallahu alayhi wasallam jibril na ko fii laa mën a yem maa ngi laaj jibril fan la doon jëlee alxuraan di ko indil yonentu yàlla Muhammad comme mu ne moom foofu la mën a yem te alxuraan di jógee ko si pay ba alxuraan di jógee ko si pay ba jibril ànd ak yonentu mu ne ko fii laa mën a yem kon kay allamahu shadiidul quwaa loolu mënut a nekk jibril borom xam-xam yi wax ne allamahu shadiidul quwaa loolu jibril la loolu du jibril waaye rabbu jibril la borom jibril la waaye du jibril yonent bi continué di dem ba dégg kàddu Seydina Omar ibnul Xattaab ak Aboubacarin Siddiq bàyyi na leen neex seen maqaama li muy rëy egguñ foofu kon am na lu muy junj yàggul dara maa ngi si waxtaan ak kenn si mbokk taalibe yi si li waral Aboubacar ak Seydina Omar ibnul Xattaab di yonent bi dégg seen kàddu gi te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Jibril mi gën a foo si malaaka yi yeggut foofu Aboubacar yegg fa Omar loolu tamit laaj la du ma si wax damay laaj rek ndax man xaw ma ko moo tax may laaj mu continuer di dem ba egg sidratul muntaha fa qaaba qawsayni aw adnaa fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa maa kazzaba al fuaadu maa raa afatumaaruunahu alaa maa yaraa yonent bi dem ba si pay ba jàkkaarloo pay ba attahiyaatu lillahi azakiyaatu lillahi atayibaatu salawaati lillahi pay ba fay ko ne ko assalaamu aleyka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu yonent bi delloo waan leen nuyoo assalaamu aleyna wa alaa ibaadillahi saalihin yàlla jël loxom bu tedd ba teg ko si dënnu yonent bi gannaaw ba mu ko laajee yonent mënut a tontu fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa danaa fatadalla danaa jege na mooy fanaaw fatadalla mooy baqaaw danaa fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa bàyyi ne foofu ñaar nekkatu fa sirrun saraa li sirri bi sirri wahdahu famaa samma ilal haqqu sirru laahuut foofu ñaar nekku fa foofu sirru laahuut moo fa nekk kon nag yaa ngi lépp sirru la fa sirrun saraa mbóota rañaan si mbóot rañaan si mbóot dara nekk fi du sirru laahuut fa sirrun saraa li sirri bi sirri wahdahu bàyyi ne famaa samma ilal haqqu wa sirru laahuut ku dégg loolu dégg rañaan gi damay wax ne rañaan gi kenn mënu koo dégg lu may da nga xam ëwalu aaxiru zaahiru baatin soo ko dégg rañaan ak yonent bi sinon rañaan gi dana la ëm de ba tey rañaan gi mi ngi ëm borom xam-xam yi nga xam ne ay jullit lañ wax ne mën na nekk wala mënta nekk te bàyyi mu ne wa inni lahu asri wa usri bi sirrihi dal hadratul hulya ura mutahakkifa man damaa rañaan si yonentu jël sama taalibe yi dina rañaan si boota yonentu kon ñun taalibe bàyyi duñu werante rañaan am na wala amul ndax bàyyi mu ne rañaan na si yonentu jël mbootam di rañaanee gaayam yi dal hadratul hulya ura mutahakkifa waaw ñii di werante ndax yonentu bi dafa rañaan si ruuxam ak jëmmam bàyyi na yonentu bi rañaan na ñett fukk ak ñett noonu la ko waxee si olof ñett fukk ak ñett man de damaa yaakaar ne moom mooy fanweer ak ñett wala ñett fukk ak ñett moom mooy fanweer ak ñett bàyyi na yonent bi loolu la rañaan lii da koo def si ruuxam lii mu def ko si ay nelaw waaye rañaan gii ma tudd bàyyi mu ne mooy rañaan gu mag gi parce que boobu dafa dem ak jëmmam dem aw ruuxam Seexul Xadiim mu ngi koy wax min ha lahamri isra ilahu bihi bi ruuxi wal jismi li samawaati laylan li samawaati Seydi Hadji Malick mu ngi koy wax si Xilaasu Zahab asra bihi llahu tasrifan li magnatihi attaara a mara a min ayihil jusmi bu Seyri mu ngi koy wax si Burda wa bitta tarxa ila an nilta manzilatan min qaaba qawsayni lam tudrak wa lam turami mu ngi koy wax si Hamziya kayfa tarqa ruqiyaka anbiyaa'u yaa samaan ma tawadat ha samaa'u lam yusaawuka fi ulaaka wa qad ha lasanan minka dunuhum wa sanaa'u
comme ni ko bàyyi doon firee kay fa tarxaa kawteef mbir moom yéetit ndax yéeg liñ ci xam mooy da ngay eew si ay escalier ba egg waaye kawteef mbir moom yékkit mooy yéen dafa toll egg si pay ba loolu mooy kawteef moo tax rañaan gi mu'jiza bi gën a mag si mu'jizaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam si baatin mooy al isra wal mi'raj waaye mu'jiza bi gën a màgg si mu'jiza zahir yi mooy alxuraan subhaanallazi asra bi abdihi bàyyi ne la moo tax yàlla waxul bi nabihi wax bi abdihi su waxoon bi nabihi xeetam bi yëpp alu ko ndax dañuy def la yonent yàlla Iisaa xeetam defoon loolu la ñuy def dañuy jël di yonent bi def ko yàlla baa def ko doomu yàlla moo tax waxul bi nabihi bi abdihi la wax subhaanallazi asra bi abdihi maa ngi waxaat tamit ne subhaanallazi asra la yàlla wax lan moo tax yàlla waxul allahu lazi asra lan moo tax waxul arrahmaanu lazi asra waaye subhaana yàlla dàqal foofu turam yëpp saxal subhaana dàqal yonent bi turam yëpp saxal ko foo abdu subhaana lazi asra bi abdihi gis nga yàlla foofu subhaana la utiliser loolu dafay wane dayoom yàlla soo bëggee xam subhaana lazi asra subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin loolu rek moo fi mën a nekk de loolu rek moo fi mën a nekk de walhamdulillahi rabbil alamin rek moo fi mën a nekk moo si mën a tegu subhaana lazi asra bi abdihi bàyyi ne su waxoon bi nabi rek yonent bi ñu def ko yàlla waaye wa maa walada rahmaanu fa huwa ubayduhu fa jalla ilaahi laysa shay'un ka mislihi bàyyi ne yàlla du yonentu di yàlla ndax yàlla dara mel ni moom waaye nag Muhammadu Abdullahi xayra musabbahi bihi basarun marama zalika safihi yonent bi jaam la de mindeef la de waaye bu ko kenn nduróole mindeef ku koy nduróole mindeef bàyyi mu ne ma xamee si da ngaa dof Muhammadun basarun laa kal basar bal huwa kal yaquutu bayna al hajar tazakkartu man huwa lil wara kullihim quutu fuhum hajar wal mustafa al qarmi yaquutu fataha tajalli zati bal huwa haynuha fa mulkul ali minha kaza malakutu liza kasara wal farsu mawti wa naxlihi fa min haybatin qad sananu khiritu liza kasara wal farsu mawti wa naxlihi ومن هيبة قد صنعنا خريت لنا فتدلى دون كيف وإنه تقاصر عن هذين كالجبروت فسر سرى لسر بسر وحده فما سمى إلا الحق وسر لاهوت فأين توى من ذا وأين كلمه وأين الذي ناجع مسجده الهوت حجاب الأقسم ببرام وأين الذي ناجع مسجده الهوت فيا لك من مرأة ما يوتوت فيا لك من مرأة هناك مسمه هواه حبيب الله ورسل ما أوتوا alayhi salaatullahi suma salaamu bi yaa yasulu arzaqu wal xaysu wal xuutu gis nga wax ji ku ko dégg rek dégg rañaan bi waaye doo ko dégg lu may da ngaa dem si bàyyi doo ko dégg lu may da ngaa dem si bàyyi radiyallahu taala anhu kon rañaan gi mbiru baatin la du mbiru zahir waaye mbiru baatin la yonent bi ba mu demee jëmmam la demee lu lay xamal ne jëmmam la demee ak ruuxam bi abdi yi la yàlla wax Baay Ñas mu ne maqaama bi gën a fool si yonent bi maqaama ubudiyatu la bi muy woote jëmee nit ñi si yàlla jaam la ko tuddee foofu wa innahu la maqaama abdullahi yad'uuhu kon jaam la ko yàlla tuddee foofu yàlla ba muy wàccee si moom alquran jaam la ko tuddee foofu alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwajan gis nga foofu jaam la ko fa tuddee ñetteelu maqaama bi mooy subhaanallazi asra bi abdihi moo tax yonent bi mu ne moom puukaréewul nekk sang ana sayyidu waladi aadama moo ko wax wala faqra waaye puukaréewu ko bàyyi mu ne lu tax puukaréewu ko isa kaana fii naa fa huwa sayyidun bu fekkee mi ngi si jur biir foofu sang la waaye bu fekkee mi ngi si péye bi yàlla bi foofu waa abdun foofu jaam la fa yonent bi nekk si péye bi yàlla bi moo ko gën a nekk si péye nit ñi ndax péye nit ñi péye bi yàlla baa ko gën a màgg te yonent bi nekk si péye bi yàlla bi nekk fa jaam moo ko gënal mu nekk si péye nit ñi te fekk mu nekk fa sang